du ko def ba pare taxaw di ko tiitaroo ak di dem ci nit ñi naan leen sama moroomu góor daf ma doon tëddee gëw ma loolu waaye Mame Ndiaye fi ma ko condamné mooy maam dafa war bala muy génnati dafa war a taxaw ñu bindal ko li mu war a wax maam Ousmane Sonko barki démb ba muy wax waxam ju rëy ji àddina bépp képp kuy nit képp ku xam àddina képp ku xam ne nii xel nga yor ba nga ko dégloo xam nga ne Ousmane Sonko lii mu wax dara nekku ci lu aay ak lu bon dëgg la wax daf koo bind Jomaay buy wax day bind président yi sax bu ñuy wax day bind maam yow li nga manqué mooy communication munoo communication Mame Ndiaye yow tey ñoom Zal Mbaye suñu amee problème bii nga xam ne nag wax fa dëgg yàlla nag problème nag musuta tol nii hey ñun amoon nañu problème 2008 waaye suñu problème tollu woon nii ñun pa oustaz boobu mel ni petit papa Noël pa bu borom sikkim bu weex bi te sant Sall te mel ni Père Noël moo daan def bu bëccëg bi jotee mu ne ñëw leen bu ñu jullee àjjuma ba pare ñu def marche pour góor jigéen yi jamono yooyu maa ngi ci ngénte yeeg takk yi di ambiance di toj Sénégal pa ba buy marche Ablaye Wade yónnee ko ay racromasel ñu leen koy dóor ñuy daw di dugg RTS ak grande mosquée coow la fay ñu dugg Amérique ñun une semaine ñi ñi fàtte nañ ñu parce que jamono boobu Sénégal amul woon réseaux sociaux journal moo am ñi dëkk Thiès mënuñu lire ñi dëkk Xombal jànguñu ñi dëkk Bambey jànguñu waa Jurbel alxuraan lañu jàng mënuñoo lire Tiwaawoon mënuñu lire alxuraan lañu jàng Kaolack mënuñu lire Dakar mën a lire te waa Médina Gueule Tapée Fass Pikine taluñu ko Géejawaay taluñu ko Kër Masaar ak Fass Mbaaw taluñu ko ñu ngay fecc këriir taluñu coowi góor jigéen loolu moo ñu sauvé woon ña jàng bariwul Sénégal ay illettrés ñoo fa ne loolu moo ñu dimbali mais yéen da ngeen tombak loo xam ne jàng ak ñàkk jàng da ngay dugg rek bés dem ci kër gi nga dendal connexion ba takk nga dégg ñu naan diw ma riirandoo gi looloo leen may riir wi ngeen am yéen Zal Mbaye ak Pape Cheikh Diallo Djibi Dramé histoire homosexualité góor jigéen ba mu dalee am ci Sénégal ba tey riir musuta toll nii te mu ànd ak ñaar yi ci gën a garaaw ñu jin leen feebar tey bu doon góor jigéen gi kese coow li coow nañ ko ñaari fan mu dem waaye feebar bii ñu ci boole waale muy sida nga xam ne sénégalais yi wax rek la ñu mën kuy guuxi ngelaw boo ko tegalee sombeeg ceeb boo xam ne dañ ci def meewu gloria da koy naan te du bëgg mu jeex yéen sénégalais yu xiif yi di ŋaa ngelaw la ñu tegal sombi def ci meewu gloria def ci mu xam sa suukar ko def ci suukar vanille du ñu bëgg mu jeex sida góor jigéen gouvernement bi sax dañ ciy profité fi mu ne gouvernement bi du ñu bëgg coow li jeex ndax gouvernement bi tey dëkk baa nga metti sénégalais yu focus ci affaire góor jigéen da leen di arrangé étudiants yaa ngi laaj seeni fay sénégalais yu focus ci affaire góor jigéen da leen di arrangé ñu ngi rey étudiants yi sénégalais yu focus ci affaire góor jigéen da leen di arrangé ndax dañ daan wax naan Macky Sall tey bu bëggaan sénégalais yu focus ci dara day woo Gaston Meng jox ko xaalis ne ko organiser Modou Lo Balla Gaye sénégalais yi di ci wax su ko defee duñu faale gouvernement bi tey lii sax gouvernement bi sax duñu bëgg mu jeex dañuy bëgg nit ñi topp góor jigéen sida góor jigéen ñoom ñu xam ne dof yaa ngi wax ñu buub alal ji buub pétrole ji buub lépp yóbbu ko Europe ak bitim réew toog fi seen benn 2 ans 1 an ngeen falaat keneen ku bees ñu ne nañ fi bàyyi dof fi ñu sonn parce que xam nañ ñi bëggu leen dara wax rek ngeen bëgg tey gouvernement bi yii la ñu bëgg moo tax ñuy xëy naan jàpp nañu ñeent jàpp nañu juróom ñii sida nañ te duñ la indil feuille boo xam ne ministre de l'intérieur moo génn wala ministre de la santé ne la Pape Cheikh Diallo mi ñu jàpp test sida ma ngi nii duñ la indil feuille boo xam ne police moo génn wala commissaire wala procureur ne la Djibi Dramé mi ñu jàpp test sida ma ngi nii duñ la indil feuille boo xam ne dañ la naan Zal Mbaye sida ma ngi nii Zo Balde sida ma ngi nii xam nañ ni yéen a ngi focus ci coow li te comme sénégalais moom dafa bëgg wax lay dundee coow lay dundee ak médiocrité moo ko gënal dugg àjjana moo ko gënal tekki moo ko gënal riis ñoom nañuy xëy di wax suba ba ngoon di wax lu seen yoon nekkul di def ay bàkkaar moo tax ñu ne xaaral ñu xëy ne leen jàpp nañu Zal Mbaye sidaana jàpp nañu nangam fekk journaliste yi nga xam ne nag ñoo dàq fen gën a mën a duul gën a mën a wax ñu jox leen ne leen focus leen ci parce que gouvernement yi journaliste yi bari ci gouvernement bi la ñuy liggéey sénégalais yi tourné focus ci gouvernement bi di xas gouvernement bi du arranger journaliste yooyu
donc ñoom ñu tourné taxaw ànd gouvernement bi ne leen jox leen ñu liste góor jigéen saa bu ñu xëyee di soppi ci xar mi karaw di gën a rëyal kaa bi di ko agrandir sénégalais yi di ci focus fàtte leen loolu da leen di arranger moo war a journaliste yi bari di foqaleeru donc c'est ça le problème mais Mame Ndiaye fi nga daanoo ma ñëw Mame Ndiaye fi nga daanoo mais ma daanu fi Mame Ndiaye daanoo ma ne mais ma ñëw Mame Ndiaye fi nga daanoo mooy waroo taxaw say xarit mooy invité du jour yow dañ la si jël rek raxala si nit ñi dama ne sëñ Pape la Sénégalais namoon ça fait 1 mois et quelques gisuñu ko dégguñu ko chaque jour imam ñu ngi lay il faut mu leeral Sénégalais yi may ma ñëw may ma ñëw il faut ñu ñëw tamit namm ñu la imam sëñ Pape lañ namm may ma ñëw dafa am lu ma laaj Mame Ndiaye Mame Ndiaye laay daanelee rek kali man ma jóg naan ndox ndax ñun xoolal ma naan ma jóg naan ndox fàtte naa ne sa damaa woor yaa ngi dégg léegi daanal la Mame Ndiaye Savon dafa def communication boo xam ne nii tey waru ko woon a wax Mame Ndiaye waroo woon a taxaw xale yi tey wax fa dëgg yàlla nag bu ñu demee ba siiw ñu xam leen yaa tax ñu xam leen maam dañ waxante dëgg tey xëy na Zal Mbaye tey su ñëwul woon ke sa bitig boobu di la jaayal ak di la feccal ak di la ambianceal dina dund ba dee te kenn du ko jàpp ci affaire góor jigéen suturaam ga ca Kaolack du génn parce que ay moroomam la ñu jàppandoo woon Zal Mbaye bañ koy jàpp nañ ko lu mat fukki moroom ak lu tegal waaye moroomam yépp ñëwuñu di la jaayal jege si wuñ la moo tax ñoom feeñuñu waaye Zal Mbaye mi ñëw di la jaayal jël xolam jël xelam jël léppam ak dooleem ànd ak yow di taxaw ak yow di la mbabooral ca ba dara dul dara ngeen màggandoo ba tey nga toll fii nga toll yow Mame Ndiaye Zal Mbaye moomu à cause de toi moo tax nit ñi xam ko ba góor jigéen a mën a siiw ndax boo àndee ku siiw da ngay siiw da baax tamit su àndul woon ak yow tey buñ ko jàppee dañ koy boole ci fukki personnes ya ñu jàppandool ak Pape Cheikh Diallo te kenn tuddul seen tur seeni yaay yëguñu ko seeni papa yëguñu ko ñu naan Djibi Dramé ak Pape Cheikh te fekk jàpp nañ juróom-ñett ñoo xam ne dañoo séddaa te kenn tudd leen Zo Balde tamit kazalika tey lii am ci sa kanam bu mu metti rek nga dellu ginnaaw bu mu metti nga dellu ginnaaw de danga war a taxaw nga ni leen nattu la bu dal ci suñu kaw ñëw na ci ñun waaye ñii xamaluma leen lu bon wala bu ñuy def lu bon wonuñu ma ko ndax yow Mame Ndiaye ku la xam-xam ne doo def katu lu bon nit ku baax nga liggéey ngay def daan sa doole am jom am fulla am fayda nekk référence biir Sénégal def fa loo xam ne kenn du ko fa def muy nekk jigéen boo xam ne yaa yóbbu turu Sénégal ak liggéeyu Sénégal ci réew mi ba ñu bari ñoo xam ne dañ daan jaay seen bopp kenn jaayatul seen bopp ñi ngi taxaw di liggéey di daan seen doole mais doo taxaw yow Mame Ndiaye nga taxaw ñu jàpp say nit ñu nekk ci kaso bi loolu rek dafa metti ñu jiin leen góor jigéen loolu rek dafa metti ñu tegal leen ci sida loolu rek dafa metti àddina bépp di leen coow di leen ŋawtee yow nga génn war a dalal seen xel parce que foog naa ne ñi ñu jàpp muy Dabaax muy Zal Mbaye muy Zo Balde amuñu kenn ku ñu gën a bëgg ci àdduna ku dul yow nga taxaw naan ñooñu ñuy jiin lu bon loolu ku ci génn dootoo ñëwati sama place di wane ne da nga leen a gedd maam da nga daanu foofu loolu ñoom Zal Mbaye buñ ko déggee day mel ni paaka nga leen jam ci xol mais man ko génnee day mel ni paaka nga ko jam ci xol man dooguma la foofu man vidéo bu ma gis daggit la parce que Mame Ndiaye heure mi live maa ngi nelaw man gis naa daggit Mame Ndiaye ne ak lu mënti xew Zal Mbaye sama Zal Mbaye la j'assume man de dégg naa loolu wax dëgg fa yàlla maa seeta ñu leen di tuumaal bu dee ñoom ñoo ko def yàlla leen si yàlla génne man loolu moom dégg naa ko sama nopp kenn wax mu ko wax dëgg fa yàlla man dégg naa mu ne Zal Mbaye sama xarit la sama nit la man loolu moom dégg naa ko nag du live laa ko seetaanee mais gis naa benn vidéo daggit barki démb y a 2 jours Mame Ndiaye en personne ma seetaan ko mu ne ak lu mënti xew Zal Mbaye sama xarit la sama nit la li leen dal nag yàlla na leen yàlla teggil nattu bi loolu moom dégg naa ko mais le fait que mu ne bu ñu ñëwaatee duñ dugg sam place man loolu gisaguma ko mais bu dee moo ko wax tamit xëy na kon ñaari wax la wax parce que man moom gis naa mu ne j'assume que Zal sama nit la sama xarit la loolu moom maa ko déggal sa bopp kenn wax ma ko wax dëgg fa yàlla waaye xam nga man dama naan maa fekke démb te ñeme maa jomba wax lu ma xamul man ku musa laal Mame Ndiaye Savon génn naa ma massacré la lekk la ba ñëpp dañ naan Pam Mbaye mooy jay Mame Ndiaye Savon Pam Mbaye mooy ruux Mame Ndiaye Savon bañ nañ ko ba Mame Ndiaye Savon amee problème sax dañ ma naan mbaaya woowal maam li tax kenn déggu la
yow da nga ne dañ la daggal man maa dugg ci live bi toog seetaan mu dem 99 xaw ma 96 000 views Mame Ndiaye Savon ba mu commencé wax ba fin maa ngi toog di déglu mu ne da baax fu moo ko indil foofu rek ñi ñaan ko naan yaa ngi dugal sa jëkkër xaw ma da baax fu moo ko indil te jàpp nañ da baax ci góor jigéen tey yow mën nga indil sa jëkkër problème boo xam ne xamu ko parce que dinañ ne Mame Ndiaye ka tey bu da baax xëyoon tudd fu dañuy jël si fu parce que yow yaa ne fu moo ko indil te jàpp nañ da baax te da baax nee nañ góor jigéen la même fu bu nekkul góor jigéen sax dañ naan nangama nangam nga pare seedeel leen lu rafet wax ba ne papay da baax imaam la nangama nangam mais fa nga ko daanelee nga yàq ndax booba yaa ngi bañ sénégalais yi dal sa kaw yaa ngi bëgg a neexal sénégalais yi yaa ngi bëgg sénégalais yi dangar gi wàcc parce que acharnement bi bari na nga taxaw nga ne désormais que sax ñëpp ñoo xam ne tudd nañ leen ci affaire góor jigéen bi bu ñu génnee ñoom ñëpp kenn dootu fi ñëwati sama place maa ko dégg kenn daggu ko te ñu nekk ci laay baa ngi nii taxaw moo ko wax mu ne ñoom ñëpp képp koo xam ne nii tudd nañ la ci lii mbaa ñu jàpp la soo paree dootoo duggati sama place te loolu rafetul. mais sëñ Pape dogguma la côté boobu. bu dee noonu la ko wax imaam xaaral ma am lu ma wax imaam xaaral di nga ñëw s'il te plaît. sëñ Pape li ngay doog a expliqué nii maa ngi koy doog a dégg ngox mais bu dee noonu la ko waxee côté boobu tamit elle a raison dañuy wax te dëgg na parce que Mame Ndiaye munul toog ne moom jullit la doomu jullit la munul toog foo ko fekk mu ne sëñ Fallou mu dem ba mu leer ko ni ñi mu doon liggéeyal ay borom ñaari tur lañu mu bëgg toog si penc mi ne bu ngeen génnee kaso ñëw leen ma uuf leen loolu moom du ko def nag wax dëgg fa yàlla li mu communiqué bu doon ma nit noonu laay communiqué balaa may xam nee naa samay nit lanu samay xarit lanu samay am di jàmm lanu mais bu ma demee ba mu leer ma ne que borom ñaari tur lanu fii ak tuubunu dootuñ ma jege bu dee tuub nanu nag ma jël leen bokk leen ñu bokk ndey ak baay mais fii ak tuubunu moom ba sénégalais xam ne dégg nañ ne tuub nanu fu ñu jaar du ma fa jaar loolu tamit sama bopp moo ma la gënal nekkul bañ naa la de wax dëgg fa yàlla parce que ba mu nekkee ak ñoom Zal Mbaye depuis ati at kenn musul dégg Mame Ndiaye mu ngi xeex ak Zal Mbaye wala mu ngi xeex ak Dabakh wala leneen daf leen jël boole leen seen biir jël alalam di partager fu muy dem dugal leen ci oto ànd ak ñoom wër Sénégal ba ñëpp xamee leen ko parce que boobu xamul ne borom ñaari tur lañu même bu dee bu mbaxal jotee ñooñu ñooy togg bu reer jotee ñu yàq mais bu demee ba mu leer ko ni ñooñu ay borom ñaari tur lañu te moom mu xam ne diineem bañ na nga jege képp kuy borom ñaari tur fii ak tuubul am na plein droit tamit def discours boobu yàlla du ko ci mere yonent bi du ko ci mere ay mboqam duñ ko ci mere discours bu responsable bu dee nii nga ko waxee noonu la ko waxee man je suis parfaitement d'accord ak Mame Ndiaye Savon fii ak génn ngeen ñu xam ne borom ñaari tur ngeen sama wet moom dootu leen fi rek bu ngeen demee nag ba tuub devant tous les Sénégalais leer na que nekkatu leen ci kaay leen ñu bokkaat ndey bokkaat baay parce que mënuma xam ne yow agresseur nga may continuer di ànd ak yow mënuma xam ne yow dëmm nga may continuer ànd ak yow mënuma xam ne yow góor jigéen nga may continuer ànd ak yow dalee leer na que kay góor jigéen nga woon nekkatoo góor jigéen ma ànd ak yow dëmm nga woon nekkatoo dëmm ma ànd ak yow agresseur nga woon nekkatoo agresseur ma ànd ak yow mais du ma xam ne yow nitu ñaaw téef nga may ñëw di collaborer ak yow yàlla tere man loolu du ma ko doxee man en personne xëy na nag am na la si bëgg doole après ñu ñëw si imam le temps ngay léegi waaw léegi xam nga dafa am lu xew ñun sénégalais dañuy def semblant waaye kali nit ku ne sooy àndeeg naankatu sàngara di nga xam même boo xamul lépp sax di nga xam ne kii may àndal naankatu sàngara la sooy ànd ak lesbienne di nga xam ne kii may àndal lesbienne la même bu la ko wonul sooy ànd ak góor jigéen di nga xam ne kii may àndal góor jigéen nga Kaliphone jigéen buy sëy ak góor jigéen sax mu ko koy nëbb dina ko xam góor buy sëy ak lesbienne sax mu ko koy nëbb dina ko xam Mame Ndiaye Savon moo la gën a xam ñi muy àndal dama ne la maag yow ay wax Mame Ndiaye ngi ci live bi di ma dégg su déggee ba pare buñ ko daggalul da koy xam Mame Ndiaye la gën a xam ñi muy àndal Mame Ndiaye xam na ñi muy àndal bu ñu bojj xam na bu ñu soq xam na bu ñu mooñ Mame Ndiaye
ñi mu ci àndal ku ci nekk yow da ngeen foog ne Mame Ndiaye dafa dof Mame Ndiaye doful de day dof lu nii rek waaye doful mën na jaay Sénégal gépp lekk seen njëg Mame Ndiaye Savon ñami àndal ku ci nekk góor jigéen Mame Ndiaye xam na ko ku ci nekk lesbienne xam na ko ku ci Mame Ndiaye doful man waxuma waruta ànd ak ñoom waru leen indiwaat waru leen nangama nangam am na ci plein droit mais waxin bi moo ñaaw Kaliphone tey Mame Ndiaye warul taxaw Zal Mbaye bu ñu ko xamee tey bu góor jigéenam siwee bitiku Mame Ndiaye la doon jaayee ba nit ñi xam ko tey ñi jaayu am na ñañu ko jàppandooloon ca sëy ba 2016 kenn xamul leen yéen ñi nekk ci laay bii fan ngeen njëkk a gisee Zal Mbaye du bitiku Mame Ndiaye Savon Dabakh mii fan ngeen ko xamee du bitiku Mame Ndiaye Savon donc tey su demee ba nga xam ne problème bi am na taxaw mu ne man de lii xaw ma ko te man duma ànd ak ku bon duma def lu bon maa ngi leen di ñaanal yàlla nag yal na leen yàlla defal jàmm parce que ba ñuy jàpp Dabakh jàpp ñu ko ñu ne ex jaaykatu Mame Ndiaye dañ koo jàpp ñu ne parce que police yi ba ñuy ñëw Mame Ndiaye Savon nee na moom la ñu woo ne ko ana Dabakh kon xam nañu ci moom la nekk mais maam warul taxaw mu ne bu loolu jeexee ñoom dutuñu ñëwati suma place en tant que live boo xam ne 100 000 personnes ñoo fa nekk rafetul nit mën nga koo dàq tey yow Kaliphone tey jii mën ngaa taxaw comme ni ñu kóllërantee yàlla boole ñu nga taxaw ñu ne la Pape Mbaye góor jigéen la tey nga dem ba sama góor jigéen leer la nga taxaw nga jël sa décision boo xam ne danga naan Pape Mbaye kat comme que ñoo daan toog fii ma lay miimal naan doo góor jigéen te xam naa ne léegi góor jigéen nga soo ñëwatee sama live duma la jël mais doo taxaw fii en direct ak ni ma mel ak yow kóllëre yu ñu séq teraanga yu ñu séq waxuma la lu bon defu mala sama vie personnelle dong nga taxaw musuma laa wax lu ñaaw nga taxaw nga jóg daan ne Pape Mbaye góor jigéen nga waaw musuma xam ne góor jigéen nga dootoo fi nangam te ñaata at ñi ngi ànd nañ waxante dëgg. léegi côté boobu loolu mu wax moo ñaaw. léegi doguma la côté boobu je suis parfaitement d'accord ak yow man bi may ànd ak yow dama jàpp ne nekkoo ko man du ma nëbb te it wonoo ma ko comme ni nga ko waxee boo demoon ba ci biir ma xam loolu ci yow du ma toog si penc bi ne gars yi nag dama dem ba ci biir xam ne Pape Mbaye góor jigéen la àndatuma ak moom déedéet damay gis kay sa demande fii ma ne kii kay du ma ko jël. beneen bi tamit wax nga léegi ne Mame Ndiaye moo gën a xam bu ñu bojj ak bu ñu leneen côté boobu tamit yow mën nga xam lu nekk sa xel mais bul xam lu nekk sa xelu Mame Ndiaye parce que tey day mel ni da nga bëgg wan ne ko kon Youssou Ndour xamoon na Pape Cheikh Diallo góor jigéen la te Youssou Ndour araam mën na bañ a xam ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la oustaz Modou Fall bii di toog ak Pape Cheikh Diallo naan yàlla nee na yonent bi nee na kon boo waxee loolu it day mel ni que oustaz Modou Fall xamoon na ni que Pape Cheikh Diallo góor jigéen la Bouba Ndour bee day mel ni que xamoon na Pape Cheikh Diallo góor jigéen la ba pare mu recruter ko ci télé bi techniciens yi nekk ci biir TFM day mel ni que ñoom it xamoon nañ ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la ñuy jël ay micro di ko ñëw di taqal fii nit ki lu mu la wonul yow doo ko xam parce que dafa am lu nit ki moom ak yow loo moom man duma toog di yër est-ce que Pape góor jigéen la man duma ko yër si yow mais bés boo ma ko wonee ma gis ko ma xam ne loolu nga man duma ko yër te duma dégg tamit lu nit ñi di wax dëgg fa yàlla Mame Ndiaye Savon yaakaar naa ni ay gëtam daf ko wàccee woon ba jéemul yër ne waa mbaadu Zal Mbaye mbaadu parce que comme xaritam la homme de confiance am la muy liggéey ak moom di ko fay du lijjanti parce que nit ki boo demee ba lijjanti rek kóolute dootul am te kóolute bu amul mooy du ma ànd ak yow man bu ma la wóoloon du ma ànd ak yow sëñ Pape tey jii audio yi ma mës a yor si kaw suuf ma ne ko du ma ko dénk kenn mais da ngay gis yow dama la koy dénk parce que dama la wóolu xam nga lu tax ma wóolu la du ma la lijjanti ba yàlla dogal nag yàlla wan ma flagrant délit mais man du ma lijjanti du ma yër parce que souvent tubaab day naan qui cherche trouve man je cherche pas Mame Ndiaye loolu la nekkee woon elle cherche pas moom boppam la xam jëkkëram la xam xëy na Mame Ndiaye mu ngi doon lijjanti kan mooy fu
est-ce que fu mu ngi doxaan est-ce que fu mu ngi naan est-ce que fu mu ngi agressé est-ce que fu mu ngi julli waxtu parce que fu moo ko intéressé si viom xëy na mu ngi doon diagnostiqué kan mooy fu balaa muy dugg si fu mais Mame Ndiaye mënoon na bañ a lijjanti Zale Mbaye parce que sekku teg lu muy lijjanti Zale Mbaye lu ñu sekk rek mooy liggéey ñëw def business ku ne dem ma wax la lenn nag tey jii si Sénégal bu doon directeur de société bu ne yaa ngi jéem a lijjanti kan mooy sa employé di nga jàpp sa employé nekk caga di nga jàpp sa employé boo xam ne guddi ci baadi lay fanaan di mandi di nga jàpp sa employé boo xamante ni am na ay feebar mais yow en tant que directeur de société yow loo sekk ak moom mooy liggéey na xëy si heure di wàcc heure ba yàlla nag teg bët jour nga dugg ci bureau ba nga fekk ko góor buy juutal góor nga ne ko nag tey laa lay lijjanti tey laa lay dàq man si sama xalaat bu gàtt Mame Ndiaye Savon bu xamoon ni Dabakh góor jigéen la du ko teg ci wetam ba di ko nuyu ba di ko kott bu xamoon ne Zale Mbaye góor jigéen la du ko toogloo ci lalu fu muy tëdd di ko présenté yaayam bu màggal sëñ Fallou jotee mu ne na Zale Mbaye jënd ji boisson yi na Zale Mbaye andi ji jus yi je pense très bien que Zale Mbaye moo nëbb boppam Mame Ndiaye Savon mais Mame Ndiaye Savon xamutoon kan mooy Zale Mbaye parce que nit ki bu la nëbbee boppam rek nëbb na la Zale Mbaye bu doon mës na toog wax ak Mame Ndiaye ne ko maam sama jigéen nga de du ma la nëbb de man de maa ngi génn ak diw Mame Ndiaye si xaw ma ko bu baax a baax a baax 100% si côté diine mais di nga gis dana recul parce que man xaw ma diine côté Mame Ndiaye mais gis naa ni nit ku gëm yàlla la gis naa ni nit kuy topp tarixaam la gis naa ni nit koo xamante ni gëm na yàlla suñu borom am na te lu yàlla wax si borom ñaari tur nga xam na ni que gëm nga yàlla yaa ngi jaamu yaa ngi naan sëñ Fallou mu leer la ne que yow ki ngay sékkal borom ñaari tur la kon da ngay doon naafiq man bu ma leeree 100% que yow borom ñaari tur nga wax dëgg fa yàlla da ngay jaar gauche ma jaar droite parce que comme ni ma koy waxee chaque jour sama bopp man moo ma la gënal yow ak koo mënti doon man je suis de ce genre mën naa dégg nag nit ku ne Kaliphone day ànd ak Momadou day tëdd ak Kaliphone paate man mu leer ma ne que li ñuy wax yëpp ay fen la ay duul la je m'en fous mais bu ma leeree ne que yow ñëw nga sama kër yow en tant que Momadou bi ma bëgg nga yëkkati sa loxo di ko jéem a laal sama dënn loolu bu boobaa moom fa lay ndaat saaye pourtant man dégg sama diggante ak yow dégg naa lu ne dégg naa ay nit ne ba nga ñëwee France fii laay daanale rek may ma tuuti dégg naa ay nit ne ba nga ñëwee France tëdd nga ak man te ak weeru kooru yàlla bi sa chambre hôtel ba léegi xaw ma couleuru lal bi nu mel barki alxuraanul karim sa chambre d'hôtel bi nga ñëwee si xew abi Arouna Diop bi maak yow ñoo ànd ba ci benn hôtel de la place ci comptoir bi foofu la ñu fay sa chambre échangeur si kaw ba léegi xaw ma chambre 2 nga nekk wala 10 wala 3 barki yonent bi te pourtant ba ma yeewoo dégg naa ay nit naan Kaliphone ak Pambaay ñoo fanaan déemu chambre d'hôtel te ci weeru koor gi mu leer la leer ma leer sunu borom sa chambre hôtel xaw ma numéro bi lal bi xaw ma ko parce que man aw ma lu may justifier sénégalais ba yàlla dogalee nga ñëw bay ñibbi man dama tuur rongoñ lan moo tax ma tuur rongoñ dama doon gis nit ñu bari duñ doon wax si yow gisuma ko ci yow loolu def ci man lu émouvant mais pourtant après nit ñi toog nañ ne Kaliphone boo gisee muy jooy parce que Pape Mbaye lu mu ko ñamal la lu mu ko ñamal yow sëñ Pape xam nga ni Kaliphone Sall ñi ko xam dëgg 100% musul wër góor mais waxul noonu doo toog fi di justifié wu moo tax tout le temps bu ñu ñëwoon Kaliphone ak Pape Mbaye dañuy génn ma ne leen génn bu neex mais yàlla sunu borom xam na ni bu ma demoon tey ba naan damay nekk góor jigéen bu weeru koor jotee du ma woor fii laay toog midi may yëy si ngom ñëpp di ko gis lu may doxee di woor bu ma demoon tey bal ma naan damay nekk góor jigéen bu waxtu julli du jotee du ma julli du tax may julli yàlla tere bu yàlla dogaloon tey ba ma nekk góor jigéen du ma fi toog nit am na cancer ma ne dama siy jaamu borom bi yàlla tere jamais kuy soxor man lay jàppale kuy bon man lay jàppale kuy iñaan man lay jàppale parce que doomu aadama boo gisee muy def lu baax pour lan la pour am payub yàlla munoo nekk góor jigéen ba pare ngay xaar payub yàlla munoo si am bul sonnal sa bopp man ce genre la moo tax lu nit ñi di wax ci réseaux sociaux Kaliphone góor jigéen la di montage ay photo loolu mësuma yëngal lijjantiwuma ko parce que ñi ma jur xam nañ ay Haalpulaar lañu jomb naa ci famille bu ma bokk ci deret bu ma bokk deret Cuballo maanaam damay dugg ci ñàkk fayda yooyu mais nit bu nekkee Angleterre wala nit nekk Amérique wala nit nekk ginnaaw yëmal xiyaam di la ne góor jigéen nga te sa xamul sa néegu sa néeg ban drap nga ci lal danga koy bàyyi muy wax parce que fii la plupart bu ñu soxoree nit ki lan la caga la góor jigéen la yooyu rek lañ lay wax et bu la nit nee góor jigéen nga fekk ne kooku lu tax nga ci mer
man nit musuma ne góor jigéen nga ma si mer musuma si sax tontu bu doon moom laa nag ma taxaw dëggal ne man moom laa et après aw ma kenn ku may rendre compte bu ma nekkoon góor jigéen du ma préféré ji Pambaay bi nekk ba Amérique France gii góor jigéen yu dul jeex la ñu ngi ak seen i ay kër ñu ngi ak seen i oto damay ñëw taal sama live woon sénégalais yépp ne Jean ngi nii mais ba yàlla dogalee ba mu ñëwee fii si réew mi wari jiwuma góor jigéen laa wër takk ko ci farata ak sunna am ci doom tuddee doom bi ba àdduna yépp xam donc man nekkuma si yooyu mais tooguma fii tellement pour justifier wu sincèrement parler nekkuma si sax parce que sénégalais boo toogee di ko justifier rek day kontaan je ne suis pas dans ça man xam naa ki ma doon doomu jullit laa doomu xaalpulaar laa ci Sénégal nit kay day ne kuy kalifan ñu ne mooy saagakat ba waaye kuy kalifan mooy naankatu sàngara ba mooy jaaykatu yàmbaa ba mooy sàcc ba mooy triant ba nit du ko dégg waxuma la ak naan mooy góor jigéen ba jamais au plus grand jamais man du ma gis nit rek di ko juger moo tax ba nit ñi di wax si sëñ Pape juger wu ma ko bañ naa ko moom mu ngi nii dégg du dégg Pape sëñ day dégg sëriñ day dégg parce que dama def lu yàlla wax maandu damay maandu ba gisal sama bët nag ne yow loolu nga ma daal di arrière man kenn moomu ma kenn du ma ne way Pambaay bi ngay àndal Mamadou ngay àndal souvent nit mën na toog fii jàppoon ne waa Pambaay borom ñaari tur la parce que déguise yi muy def fecc yi muy def pourtant dabaax bee mu ngi ne jege na Maam Njaay kenn mus ko bu def muy ay déguisement yi fecc te pourtant ne nañ borom ñaari tur la parfois nga gis nit ne Pambaay borom ñaari tur ndax fecc yi pourtant Pape Cheikh Diallo gi ne kenn musul xalaat ci kaw suuf borom ñaari tur la te pourtant mu ngi noonu ñoom lañ jàpp ne borom ñaari tur donc nit ñi il faut ngeen di arrêter de juger encore une fois lii nii rek war na leen yee bu ngeen gisee nit xaw a féminin di togg ci mbana yi naan yàqal ma yow ñemal ma yow loolu signifie pas góor jigéen am na ñoo xamante ni dañuy xaw a féminin loolu dañ koy judduwaale góor yoo xamante ni ay togg mbana la ñuy bëgg loolu signifie pas